amul benn werante ni àdduna lu metti la booy liggéey sa kéem kartan te doo am lu bari lu metti la booy def lépp loo mën te doo am résultat bi nga bëgg lu metti la booy def lépp lu mu mën a doon ci ni nga ko war a defee lépp wëlbatikuwaat ci sa kaw comme musoo def dara lu baax waaye nan ngay def bu boobaa ndax da ngay bàyyeeku bàyyi lépp mu sedd am nga ci droit waaye boo bàyyikoo doo musa réussir doo xam sa bopp te doo xam li nga mën ak li nga tële waaye boo continuer xeex bi jàmmaarloog jafe-jafe yi te muñ mettit yi làmboog ngëm-ngëm gu kenn mënta tourner ci def li nga war a def bu boobaa di nga xam ki nga doon àgg fi nga bëgg a àgg doon ki nga bëgg a doon. ñuy profité di la ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir continuer jot genre vidéo yi. lan moo ëpp importance ci yow lan mooy sa rêve bi warul xaar doxal jëm ci réaliser ko lan ngay xaar pour loolu am boo jéemee sottiwul au moins di nga fier ci sa bopp te doo rëccu dara ci lu tax nga def ko ndax def nga li nga war a def waaye boo deful dara di nga passé sa dund gépp ci naan lu tax defuma ko ak nan la doon demee moo ko defoon li wér te leer mooy fii nga toll bëgg nga changement ci sa dund jàppal ni tey mooy bis bu baax bi pour changer lépp li nga doon jooy ay ati at jëlal tey def ko sa judduwaat pour doon nit ki nga doon rêvé ay ati at joxal sa dund importance bi mu war a am ndax bisa ngi ñëw lépp ay jeex diggante bi nga juddoog bi ngay faatoo mooy lépp li nga am ci àdduna te jàppal bu baax ni ñëwoo àdduna pour seetaan dangaa ñëw pour marquer say empreinte dangaa ñëw pour changer leen miinoon kon changer ki nga doon li la jegeek li la wër bul nangoo doon comme nit ñëpp ndax boo doonee comme nit ñëpp def li ñëpp yi def te bu boobaa nga yem ak ñëpp kon dundal sa dund bopp te viser ki nga bëgg a doon te war koo doon bul nangoo wékk sa dund ci lenn wala ci kenn ndax ci loo wékk sa dund lu dul yàlla bis dina ñëw dootoo ko gis amul benn werante ni àdduna lu metti la waaye balaa la fee yàlla indi defal na la kartan ak njàmbaar goo ko mën a dékkoo moo xam da ngay exploiter njàmbaar googu pour àgg fi nga bëgg àgg wala nga rey ko ci sa biir te fàtte lépp luy réussir ak dund gu neex nan ngay def bu la àdduna dominé wala mu daaneel la te nga xam ni loolu kenn mësu cee mucc te du yow yaay doon exception bi bu boobaa continuer xeex te bul bàyyeeku ndax foofu yow rek yaa fay responsable te foofu ngay jëlee décision bi ëpp solo ci sa àdduna mooy da ngay continuer dund ni nga ko bëggee wala da ngay bàyyeeku te dund ci yërmande ñeneen ñi jàppal ni bis bu nekk dina am ay waxtu yu tar ci sa dund moo xam ci ay mettit wala ci ay gàllankoor waaye boo continuer xeex ak sa kéem kartan doo yem ci mucc rek waaye da ngay gañe da ngay gën a yëkkatiku di nga gis ni problème yooyu nga doon jànkonteel sens la woon ci yow te sacrifice yi nga def mooy doon fierté bi gën a rëy ci yow fierté bi ngay am ci ni def nga lépp li nga war a def te fépp foo àgg yaa fa yóbbu sa bopp waneel kartan gi nekk ci yow ndax am nga ko ba mu doy te moom rek mooy ki lay wommet pour nga àgg ci réussir lan ngay xaar benn sens rek nga am ci sa dund mooy say rêve kon exploité ko mbokk ñu ngi lay ñaan nga wax ñu ci commentaire yi sa gis-gis ci vidéo bi te bul fàttee abonné ci chaîne bi